asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi dellu siwaat nañu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen mu jëm ci naafilay weeru koor nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee Qurratul Ayn. nu tollu tey ci guddik fanweereel te mooy guddi gi ci mujj. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik fanweereel ga ku ca julli juróom benni rakkaa bu ci ne faatiha ak qul huwallaahu fukki yoon ak benn. guddik fanweereel ga ku ca julli juróom benni rakkaa bu ci ne faatiha ak qul huwallaahu fukki yoon ak benn. yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. ba tey ku ci julli ñeentu rakkaa muy guddik fanweereel gi ba tey ku ci julli ñeentu rakkaa bu ci ne faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom. ba tey ku ci julli ñeentu rakkaa bu ci ne faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom. dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jege ñaaleem te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. kon bokk yi lii mooy julli gi mujj ci julli yi nga xam ne doon nañ ko ànd ak yéen ci weer wi. julli gu mujj gi nag léeg-léeg day jafe bokk yu bari ngir ñu joxe ko ndax li ci ëpp day fekk ñu ne suba la kori bokk yi duñ ko tal mel ni génn nañ ci weer wi. léeg-léeg sax mu nekk ci bisu korite. xam ngeen ne jëf dara ëpp ci solo ak mujj fexe ba li ngay jëf nga àggale ko ba mu jeex am na solo lool ci jëf. yàlla na ko yàlla man loo ba nu joxe lépp ni nu ko tàmbalee woon ci njëlbeenu weer wi te suñ borom nangul nu ko. di sàkku itam nag ci bokk yi nga xam ne doon nañ ànd ak nun nawaafil yi nga xam ne noo ngi ko doon toxale ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tudde Qurratul Ayn fi tamyiisi ba'di faraa'idil ayn mu def ko ngir dimbale jaam ñi ngir bëgg rek lu leen xettali ak lu leen sawarloo ci jaamu yàlla bëgg itam bu ëllëgee ñu fekk fa yiw wu rëy moo taxoon mu def ko ngir laabire nit ñi bind ko ci làmmiñu wolof jegeel ko ba nit ñi mën koo jariñoo bu baax a baax. téere bi nag julli yooyu jëm ci weeru koor nawaafil yooyu foofu la yem waaye am na yeneen nag yu ci nekk ci biir yoo xam ne yu bari njariñ la ay yeneen nawaafil ak ay salaatu ala nabi ak ay njariñ yu baree bari ku ko soxla bu demee ci téere ba dana ko fa fekk. xanaa di sàkku rek ñëpp ñu ñaanal Sëriñ Suhaybu Mbàkke mi nga xam ne moo defoon téere bi lu waaye man ci alquranul karim mu jàngal ko lu waaye man ci xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi ak salaatu ala nabi ku mënul alxuraan itam mokkalut kaamil bi lu mën ci ay lixlaas mu defal ko lu mën ci ay yaasiin mu defal ko lu mën ci ay ayatul kursi mu defal ko ak yeneen ñaan yu man mu àddiyaal ko Sëriñ Suhaybu ci tiyaaba ju rëy ju am solo ji nga xam ne defal na ko jaam yàlla yi. kon mbokk yi lii rek lañ doon tàbbee ci téere bi nun itam wolof dafa wax ne doom bu sax ci cot la bokk ku mënta yeegit mën a bés ku daanu. ginnaaw sëriñ bi dafa bëggoon mu tasaaroo ba bokk jullit yépp jot ci jariñoo ko doon ci jàpp suñ kemt lay kàttan lépp lu ci am rek ci ay rëcc ngeen jéggal nu ko te xam ne rek in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.